Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné bés cloche de notification bi bu leen fàttee di commenter waaye tamit di ko partager di like vidéo bi bu baax a baax maanaam di ko aimer. Tane dañu bëggoon waxtaan ak yéen ci li xew Sénégal rek mooy Macky Sall mi nga xam ne dafa ànd ak groupe am benn bande d'association de malfaiteurs di jaay nit ñi bandi di jaay sénégalais yi vëyu di jaay sénégalais yi doole parce que dañoo jël suñu doole jox leen ko ñu ne dañ ciy xeex ak ñun. L'écrasante majorité des sénégalais li ñu bëgg ñu ne ñoom loolu du fi amee waaye ñoom li ñu bëgg loolu mooy am ñoom minorité bi ànd ak ay magistrats am ay journalistes am ay ñoo xam ne nee nañ ay kilifa diine lañ taxaw benn taxawaay boo xam ne taxawaay bu doy waar la jàmbu seen askan ànd ak koo xam ne day recruter ay nervi di rey ay nit suñu ay doom di jàpp suñu ay doom di leen tëj ci kaso yi di tooñ nit ñi di toroxal nit ñi te nit ñi defuñu leen dara ay nit yu mbuboo diine ne ñoom diine lañu représenté di jàppale saay-saay yu bon yooyu noonu mu nekk loo xam ne gàcce la mu nekk loo xam ne déception la mu nekk loo xam ne trahison la trahir yàlla la trahir yonent bi la trahir mag ñu baax ñi la waaye tamit trahir sénégalais yi la. léegi nag ñuy lancer appel sénégalais yi nga xamante ni tey ñoom ñooy patriotes yi bëgg seen réew am ngeen droit ay nit jiite leen bëgg a def naka sudul noonu ngeen taxaw ne loolu du fi amee. ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla li laay war a suuli nañu résister face à Macky Sall et ses voyous yu mu àndal jël réew mi téye nit ñi en otage téye nit ñi en haleine di toroxal nit ñi di leen jaay yëfu banditisme d'état bu justice dogalee ñu ne duñ ko def su fekkee arrangé wu leen di jalgati constitution bi di jalgati loi yi. À quelques mois de l'élection présidentielle waa CEDEAO wax ne bu élection yi desee 6 mois kenn amul droit laal règle de jeu yi kenn amul droit changer dara ci processus électoral bi wala nga laal ci dara te nekkul consensus ak ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal maanaam opposition beeg société civile beeg yenn organisation yi. toog ba mu neex ko waa Sénat wax ne nañ jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage parce que DGE Macky Sall moo wax cendeela na bu jox Ousmane Sonko dara mu dàq waa Sénat tas Sénat bi te amu ci benn droit indi ay militants wu APR dugal leen fa. am ñoo xam ne seen mandat jeexagul mu dàq leen te loolu code électoral bi waxu ko. loolu yëpp li ko waral mooy bañ le président Ousmane Sonko nekk candidat bañ a jox président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am ginnaaw bi tribunal grande instance bu Ziguinchor dogalee ne Ousmane Sonko kenn amul droit génne ko ci fichier électoral bi. ñiy jaayi fu bandi ñiy jaayi fu vëyu nañu taxaw takku jàkkaarloog ñoom taxaw takku. il faut ñu gis marée humaine nit ñëpp taxaw ne lii du fi am tey. Le peuple est souverain. La justice doit rendre au nom du peuple mais pas au nom de Macky Sall ak association de malfaiteurs bu mu àndal di ñuy jaay ay affaire de bandi di ñuy jaay doole di ñuy jaay affaire yi saay-saay di ñuy jaay affaire yu vëyu lépp luñ ñu jaay dañ ko war a jënd parce que amul dara lu leen permettre ñuy utiliser ay moyens de l'État contre le peuple contre la volonté populaire. loolu warta am tey warta am ëllëg yàlla dafa wax ci alxuraan ne inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. réew mënul soppeeku mukk lu dul waa dëkk ba ñoom ñoo jóg taxaw temm na suñu réew mii ni muy doxee teguwul ci yoon. nañu bàyyi tiit bi nañu bàyyi ragal bi nañu takk suñ fit yi. Macky Sall mënul tëj ñëpp kaso yu ñëpp xajuñ ci. Macky Sall mënul rey ñëpp donte rey na suñ ay doom. amul enquête amul autopsie suñu ay doom ñu ngi gàddaay di dugg ci gaal yi ndax réew mu naqari xam nga ne réew bu neexoon kenn dugg ci gaal naan da ngay dem ay Espagne di dee ci ndox mi waaye seen mbon guñ bon loolu moo waral suñu doom yi di gàddaay di dugg ay gaal. Macky Sall daf ñoo tooñ ay fukki at ak ñaar Macky Sall di toroxal sénégalais yi andi ceeg ay nitu intérêt yoo xam ne bëgguñ Sénégal bëgguñu réew mi nekk ci secteur yi nekk Sénégal yépp ay nit yaakaar leen. ñu comploter ak Macky Sall di toroxal sénégalais yi wor sénégalais yi loolu dafa war a dakk
ñun sénégalais lambda yi nga xam ne ñun la ñuy néewal doole nañu jóg taxaw takku waaye yu fi jot a passé yépp li ko waral mooy ñu jox la nguur nga jàpp ne yow yaa ëpp sénégalais yi doole wala yow yaa gën sénégalais yi nga topp yow sa bëgg-bëgg yow personnel pas bëgg-bëgg sénégalais yi te sénégalais yi ñoom ñoo dajee fal la pour ci seen ay bëgg-bëgg yow nga ñëw toog ak sa benn groupe bu ndaw un groupuscule ne yéen a moom Sénégal lu leen neex moo fi am lu leen neexul du fi am loolu il faut que ça cesse il faut que mu dakk te loolu ku koy dakkal mooy askan wi yàlla di wax ne innal muluka iza daqalu xaryatan asaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla nguur gu bon gu mel ni nguuru Macky Sall gi bu ñu duggee ci dëkk dañuy yàq dëkk ba ñi gën a baax ci dëkk ba gën faa tedd ñu ne dañ leen di toroxal di leen tëj ci kaso yi mel ni le président Ousmane Sonko deful waxul ñu nekk ci moom di ko toroxal di toroxal ay nitam di leen jàpp di tëj ci kaso yi di leen xañ seen àq ak seen ay yelleef ñi nga xam ne ñoo gën a yées ci dëkk ba gën a bon trafiquant de faux billets yi ñi nga xam dañuy def détournement de deniers publics ñi nga xam dañuy rey ay nit ñi nga xam dañuy violer ay xale yu jigéen ñooñu ñu bàyyi leen ñuy vaquer à leurs occupations ñi gën a tedd gën a baax gën a yiw soxlawuñu alalu réew ma defuñ lu bon lu dul bëgg seen réew te am ci droit am ambition pour defar seen réew ñu ne leen yéen ñu bon ñi ay nit yi woote woo diine di leen encourager di leen légitimer seen ay ñaawteef loolu il faut que ça cesse dafa war a jeex ci dëkk ba kenn oote wu fi violence mais nañu taxaw takku ñun sénégalais yi ñu génn wan leen na leen réew mi moomu leen ko seen baay moomut réew mi wan leen na leen démocratie sénégalaise bi premier président bi fi nekkoon daf ko doon jalgati deuxième bi ñëw di def la même chose muy Senghor ak Abdou Diouf ñoom Abdoulaye Wade ñoom Bathily ñoom Mamadou Diop Decroix Landing Savané ak ñeneen nekk fi di xeex ba avancée démocratique am mooy li nga xam ne moo amoon 92 ak Kéba Mbaye muy code consensuel bi si loolu la Abdoulaye Wade nekkee président en 2000 moo indi alternance bi Abdoulaye Wade ñëw am yeneen yum ci yokk DGE bi ñuy wax ni Abdou Diouf moom moo ko fi teg direction générale des élections pour bañ ministère bi kase di organiser élection yi Abdoulaye Wade ñëw yokk ci Sénat commission électorale nationale autonome loolu yëpp pour transparence Abdou Diouf moo fi indi encre indélébile Abdou Diouf moo fi indi isoloir Abdoulaye Wade indi fi limitation de mandat yeeg yeneen organiser ay élection fii en 2012 ñu récuser Ousmane Ngom mu indi Cheikh Gueye def ko ministre chargé des élections Abdou Diouf defoon na ko tamit en 2000 général Cissé mu def ko ministre de l'intérieur pour mu organiser élection yi te ko neutre la woon Macky Sall nag loolu yëpp tey moo tax moom mu mën a ñëw en 2012 nekk président tranquillement falu tranquillement mu ñëw di ñu jaay fu baa doola ànd ak ay jabaram ak ay doomam ay goroom ay xaritam ay sëriñam ànd ak ay journalistam ay communicateur traditionnel am ay naafeqam ñu ñëw ne dinañ jaay nit ñi doole jël Amadou Ba mi nga xam ne milliardaire la te il est issu d'une famille pauvre un simple fonctionnaire nekk milliardaire sàcc suñu alal ba pare ne dina ko teg fii mu jiite ñu par force loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg nañ ko bañ le 17 na ñëpp mobiliser wu taxaw takku sénégalais yëpp nañ génn taxaw ne Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection yi kenn du ko fi jaayee doole parce que peuple bi ñu ëpp ci moom Ousmane Sonko lañ bëgg kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy peuple bi ñun lu ñu bëgg ñun moo war a am waaye nekkul ne li Macky Sall bëgg moom moo war a am mooy jaay doole nit ne ko doo bokk ci élection yi par force te tegu ko ci lenn lu dul ay fen ak ay tappale ak ay caaxaan moom ñi mu àndal ñëpp ñu koy jàppale nag nañu concentré wu ci l'essentiel bu ñu nangu kenn di ñuy divertir ci ay làmb réew am na yoo xamante ni bala mu kaa tal muy ay fo dafay tal nu réew mi avancé ba noppi ba ku nekk mën a gis sa bopp ñu soog a tal ay làmb ak ay football ak ay divertissement nag baax na waaye dafay fekk nga tal ko réew mi yàqu na te il faut ñu redresser ko defaraat ko tegaat institution yi ci yoon
tegaat réew mi ci yoon ba pare nag soog a tal ay làmb ak yeneen xeetu foo yu mel noonu